bismillah daleen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Sud Quotidien la ñu koy dore mi xëy nag dikkaat ci lu ñeel wàllum parrainage ak caution ci élection législative yu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu dëgmal mu ne nag ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee les 7 sages fixé nañu nag règle yi nga xam te moom la ñu war a sàmm ngir bokk ci yooyu lay élection législative kuréel gi nga xam te moom mooy sàmm lu jëm ci wàllum transparence ci élection yooyu di alliance pour la transparence des élections la nga xam te xamle nañu ko nag mooy ñoom ñu ngay mettre en garde régime bu bees bi di ko dànkaafu ngir nag lépp loo xam te ñeel na yooyu lay jongante mu jaar yoon forum du justiciable moom itamit la nga xam te sàkku na ko ci administration électorale bi nag mooy ñu daal di adopté la nga xam te moom la ñuy wax une communication ouverte maanaam lépp loo xam te war na ci ay xabaar nañu ko bëreel ba képp ku ca war a jot daal di koy jot waaye tamit li nga xam te moo di exploitation des candidatures maanaam saytu ko lu ni mel des na ko def nag noonee la ko Sud Quotidien daal di xamle dikkaat lu gën a yaatu ci la nga xam te moo ñeel yooyu lay jongante enquête quotidien nañu nag dëkk bu sell bii di Tiwaawoon nag daal dinay ubbi li nga xam te moo di jumaa ja gannaaw ñetti at yi nga xam te doon nañu ko toog nag di ko defar ak jooju lay jumaa nag daal dinañu jox caabi ki nga xam te moom moo di kilifa gi di Serigne Babacar Sy Mansour ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko nag moom mu ngay rafetlu bu baax la nga xam te moom moo di liggéey ba ca na mu doxe ci wàllum leeral ak transparence te ki nga xam te moo ko jiite woon di Mouhamadou Makhtar Cissé lu ëpp 2 junni doomu réew mi ñoo doon liggéey ci boobu lépp jumaa lu ni mel nag gën dëgëral li nga xam te ni moom moo ñeel wàllum économie ci biir gox boobu leen ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo fa nekkoon yëpp daanaka lu ni mel nag dimbali ni leen ci wàllum koom noonu la ko journal bi di enquête quotidien daal di xamle journal bi tamit nañu lu ñeel wàllum assemblée générale des nations unies Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana dem ca New York niki nag njeexitalu ay bés bi nga xam te moom la ñu nekk jamono jile waaye tamit lu ñeel wàllum politique nga xam te moom moo di soxna Aminata Touré nekk au représentant du président de la république moom nag mu ngay dànkaafu ñi nga xam te dañuy songo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwrinam Ousmane Sonko di leen wax lu leen neex moom nag daal di na ne tontu démb gannaaw ba nga xam te janoona ak way taskatu xibaar yi Vox Populi moom itamit xëy na dikkat ci gàmmu li nga xam te moom la ñu daal di génn mu ne la xalif fait le procès des fléaux sociaux effrayants maanaam li nga xam te jamono ji leen nemmeeku nañ ko ci askan wi te mu bëri loolu waaye tamit nekk loo xam te mën na tiital ñu bëree bëri lu ñu mel daal il se propage dangereusement l'inquiétude de Serigne Babacar Sy noonu la ko Vox Populi daal di xamle waaye ki nga xam te moom moo di Serigne Moustapha Sy game out avec Sonko moom nag daal di ne yëkkati ay kàddu jagleel ko ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ndax nag moom Serigne bi la nga xam te jàpp na ko daal mooy ki nga xam te ni moom moo di Ousmane Sonko ilimaani jëwriñ ji gannaaw la nga xam te defal na ko yëpp dafa mel ni jamono ji la daf koy moytu nag buggul janoo ak moom noonee la ko Serigne bi xamle gannaaw ba nga xam te ni mu ngay àddu ci gàmmu gi foofee nga xam te moom moo di ca champ de course waaye tamit grande mosquée Makhtar Cissé a remis la clé du joyau au khalife noonee la ko Vox Populi daal di xamle l'indépendant yéenikaay nañu nag Sénégal service de la dette sur 3 ans 8125 milliards à payer maanaam luy toll ko juróom-ñetti junniy milliards yu toftal téeméer ak ñaar fukk ak juróom yoo xamante réewum Sénégal am na ko ci ab bor boo xamante war na ko fay l'indépendant yéenikaay moo ko daal di xamle waaye tamit lu ñeel wàllum dissolution bu assemblée nationale wàllum reddition des comptes ak rapport bu FMI Mimi Touré Mimi daal di na nag yàq lu mel ni xamee Macky Sall ak nguuram ak ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar niki démb la doon janook way taskatu xabaar yi xamal na leen nag ne la nga xam te def nañ ko fa ci ay njombe ak li waral boobu lépp bor réewum Sénégal war ko am waaye tamit jafe-jafe gi nga xam te FMI nemmeeku na ko ci wàllum koom ci biir réew mi ana lan moo ci nekk responsabilité Macky Sall ak nguuram ak waa Benno Bokk Yaakaar soxna Aminata Touré dikkaat na ci loolu ci janom bi ak way taskatu xibaar l'observateur yéeni kay nañu politique économique et sociale le FMI sur les lignes du projet waaye tamit la nga xam te ni daal bànqaas googu di saytu wàllum koom ci àdduna xamle nañu ko daal bokk na ci ay recommandations yoo xam te def nañu ko fi waaye tamit ñoom nekk nañu en phase ak li nga xam te moom moo di orientation du Diomaye ak Sonko waaye tamit rationalisation des exonérations et amélioration de la collecte des recettes fiscales bokk na ci la nga xam te ñu ngi sàkku nguuru ko Sénégal ak gën ko doxee waaye tamit daal di yokk li nga xam te moom moo di fiscalité bi ak tarif yi nga xam te moo ñeel wàllum courant bi ci biir réewum Sénégal waaye tamit la chute des obligations en dollars à di Sénégal l'observateur dikkaat na ci na mu gën a yaatoo ci ngan googu nga xam ne FMI amoon na ko ci biir réewum Sénégal waaye tamit élection anticipée yu 17 novembre yi les législatives les clés des meilleures combinaisons politiques la nga xam te ni moom moo war a nekk kuréel yi nga xam te warees na ko mën a boole ngir nag ku bëgg a daal di jël ndam ci yooyu lay jongante l'observateur yéeni kaay nañu Pastef ak erreur yi nga xam te war na ko éviter jamono ji les grands défis de l'opposition Moustapha Sy Sonko les débuts des hostilités journal bi tamit nañu nag boobu lépp diggante daal fi mu toll nii rataxatul jamono ji lee dikkaat na ci la nga xam te noonu la gën a yaatoo ci discours ba nga xam te Serigne Moustapha Sy daal dina ko yëkkati ci gàmmu gi jagleel ko ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko tribune yéeni kaay dikkaat na tamit ci li nga xam te moo ñeel la nga xam te ni FMI jàpp na ko ci wàllu
wàllum koomum Sénégal gannaaw ba nga xamante ni nag amal nañu ab séjour ci biir réewum Sénégal mu ne la Sénégal va mal selon le FMI noonee la ko journalu Bougane Gueye Dany bi daal di xam te waaye tamit dikkaat na ci kàddu yi nga xam te Serigne Moustapha Sy daal dina ko yëkkati ci biir gàmmu gi mu ne Sonko snob Serigne Moustapha Sy qui s'énerve et menace le Pastef daf koy jéem a moytu bëggul dajeeg moom waaye nag sëñ bi mer na lool bàyyi tamit mu ngay dànkaafu ñi nga xam te moom moo di waa Pastef di leen xaar nag ca fa nga xam te moom moo di élection législative yi nga xam te moom la ñu jëm noonee la ko journal bi Tribune yéenikaay xam ne le quotidien yéenikaay nañu nag lu ñeel wàllum remboursement de la dette les comptes flambent maanaam 8125 milliards à rembourser dès l'année prochaine bokk na ci koppar yi xam te war nañu ko daal di fay jamono ji la di ab bor boo xam te réewum Sénégal moom moo ko daal di amee lu ñeel audit gestion de Macky Sall mu ne la Cour des comptes n'a pas vu le rapport de Diomaye Cour des comptes gisaguñu ko jamono ji la noonu la ko journal bi di le quotidien yéenikaay daal di xam te waaye tamit lu ñeel wàllum gàmm gi nga xam te moom la ñu génn le quotidien yéenikaay ne nag ki nga xam te moom moo di Serigne Moustapha Sy yëkkati na ay kàddu jagleel ko ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko mu nekk Sonko sache que personne ne peut me faire chanter amul kenn koo xamante ni mën nga ko chanter noonu la ko Serigne Moustapha Sy daal di xam ne waaye tamit lu ñeel xeex wàllum immigration clandestine ci biir réewum Sénégal ki nga xam te moom moo di xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour la nga xam te xam ne na ko daal moom mooy nañoo fexe daal di amal li nga xam te ni moom moo di ay assises ci biir réew mi ngir nag xool na nga xam te ni noonee la ñuy def ba indi ay saafara ci mbir moomu la Walf Fadjri quotidien moom itamit dikkaat na ci lu ñeel wàllum élection législative yi mu ne nag Pastef snob ses alliés chronique Ibrahima Anne nouveau type de député waaye tamit li nga xam te moom moo nekk doxalinu waa Pastef jamono jile ci yooyu élection daanaka ñi nga xam te ñoom ñoo leen gunge woon ci élection présidentielle yi am na ci ñoo xamante ni xooluñu leen gestuwuñu leen noonee la ko journal bii di Walf Fadjri quotidien daal di xam ne les Échos yéenikaay nañu nag renégociation des clauses du contrat entre la SER et Air Power EPSER kër gi nga xam te mooy saytu lu jëm ci wàllum électrification rurale mu ne l'ARCOP saisie ouvre une enquête maanaam binuñ enquête ci nga xam te noonee la ñu négocié waate boobu lépp contrat ndax jaar na yoon am déet journal bi dikkee na ci na mu gën a yaatu le Dakar waay yéenikaay ne nag masali sur la sortie de l'ex-premier ministre de Macky Mimi Touré quelle honte mu ne nag li nga xam te moom moo nekk taxawaayu Mimi Touré jamono jëlee ci biir réew mi ak génn bi nga xam te def na ko démb di wax ci li nga xam te moo ñeel ku jëkk politique gi ak ñi nga xam te ñooy dal ci kaw njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwriñam Ousmane Sonko kii di Mouhamadou Lamine Massaly jàpp na ne daal loolee gàcc la ndax naka loolee nga xam te génn na ko waxee ni du woon cëram noonu la ko xam ne ci biir journal bi di la Dakar waaye yéenikaay journal bi tamit jox na kaddu Serigne Mouhamadou Moustapha Sy moom nag moom mu ngay mettre en garde Ousmane Sonko daal di ne personne ne me fera chanter amul kenn koo xamante ni mën nga ko chantage noonu la ko xam ne ci biir la Dakar waa yéenikaay critique yéenikaay nañu ne élection législative calée le 17 novembre 2024 vaincre d'abord la bataille des égos maanaam fexe ba li nga xam te moom moo nekk gis sa bopp gi ñenn ñi nekkee fi mu toll ne ñu daal di koy teg ci suuf ngir nag xool na nga xam te noonu la ñuy def ba dem ci yooyu lay jongante le mandat yéenikaay dikkaat na ci li nga xam te moom moo nekk kàddu soxna Aminata Touré yi nga xam te yëkkati na ko démb waaye tamit gis-gisam ci lu ñeel la nga xam te moom moo di mission boobu FMI ci biir réewum Sénégal mu ne un bilan économique catastrophique des derniers mois de Macky Sall weer yi nga xam te Macky Sall moom la mujjee def ci bopp réew bu Sénégal daal naanaka loolee ay njombe rek la fi def ak ay musiba yoo xamante ni fi mu toll ni moo dugal Sénégal ci guute gi nga xam te fa la ñu nekk rawatina ci wàllum koom noonu la ko soxna Aminata Touré daal di xam ne waaye tamit mu ne message ci gàmmu gi insécurité et l'immigration clandestine en vue lu ñeel wàllum ñàkkum kaaraange gi ak lu ñeel wàllum Barça wala Barsaq daal bokk na ci li nga xam te ni waxtaane nañ ko foofee ca dëkk bu sell ba ca Tiwaawoon Dakar Express fa sax ci xëtam bu njëkk xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour noonu la ko journal bi xamle waaye tamit L'As quotidien nañu nag Mimi nouveau bouclier de Diomaye Sonko ki nga xam te moom moo di soxna Aminata Touré jamono ji nag mooy ki nga xamante ni daal mooy aar di ñàkk ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwriñam Ousmane Sonko képp koo xam te génn nga daal ci seen kaw moom itam dana génn yàq la lu mel ni xamee waaye tamit delloo la ca sa tooguwaay noonu la ko journal bi xam ne en relief quotidien ni ñu Tiwaawan ci cérémonie officielle bu gàmmu 2024 bi nguurug Sénégal daal dinay jël ay matuwaay nag neen lu ñeel wàllum finalisation des travaux de la grande mosquée ñoom tamit danañu ci dugal seen loxo ca bu baax a baax le républicain yéenikaay nañu Mimi Touré wala nga xam te yëkkati na ko ci ay kàddu démb daal bokk na ci ne ki nga xam te moom moo di Amadou Ba dafa war a nag indi explication ci li nga xam te def na ko ci ay njombe ci wàllum finance ci biir réewum Sénégal wax ci li nga xam te moom moo nekk ay responsabilités yu yàgg laata muy ñëwaat ci li nga xam te moom la ñuy woowee ay nouvelles responsabilités le verdict news nañu wolof français arabe et anglais l'éloquence de Serigne Mansour Sy ki nga xam te moom moo di Serigne Mansour Sy ñu ràññee ko lool ci gàmmu ko ren gi le nag moom nekk na ko xamante ne day làkk li nga xam te ni moo di wolof yu set wecc làkk nasaraan yu set wecc làkk arabe yu set wecc waaye tamit anglais bu set wecc noonu la ko verdict yéen
kaay daal di xam ne dikkaat ci la nga xam te moo nekkoon taxawaayam ci biir gàmm gi nga xam te génn nañu ko. journal bi dikkaat na ci ca na mu gën a yaatu. le regard yéeni kaay xëy dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk sorti ancienne première ministre bi démb Bougane efface Mimi de l'espace politique ki nga xam te moom moo di Bougane Gueye Dany daal moom la nga xam te jàpp na ko mooy kii di soxna Aminata Touré moom daanaka bokkatul ci wàllum politique waratuloo wax ci li nga xam te moo ñeel wàllum doxalani politique ci biir réewum Sénégal. journal bi dikkaat na ci ca na mu gën a yaatu. l'exclusif yéeni kaay nañu conférence publique au champ de course de Tivaouane Serigne Moustapha Sy danse Ousmane Sonko. lii quotidien nañu Mawlud 2024 week-end de ferveur religieuse daanaka ci réewu Sénégal yépp la ñu daal di màggal li nga xam te ni moom moo nekk judduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari de ci këru diine yi foo ca dem rek daanaka foo sànni mbàtt mu tak ndax nag ñëpp ñoo daal di génn màggal guddi googu. journal bi di lii quotidien dikkaat na ci na mu gën a yaatoo. mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës yéeni kaay ñu doon leen ko dëgtal di leen jox dig daje ëllëg incha allah.